dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal incha allahu rabbi man maa ko laaj maa koy jël maa koy duma maa koy daan si kàttanu yàlla. walaay di nga xam ne góor nga ko saxal. dinaa la duma daan la. boo xeexee ma duma la boo bëree ma daan la. damaa daan Nokia daan Tonnerre te yow laa ciy teg incha allahu rabbi. bii mooy sa dernier dugub. su ma paree si yow continuer sama liste des na ñeneen ak ñeneen. yaa taxaw wax lii waaw bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax di nga xam ne lépp dëgg la. tey mouvement bi fan la toll ak lan nga ci jot a créé ci wàllu li duggagul ci moto yi ak fan nga jëm ak loo war a wax Sénégal ba ñu war laa mën a bàyyi xel ba tellement que war ngaa mën a doon sax ambassadeur communication jeunes yi. waaw li may wax mooy li may njëkk a wax mooy damay sant sama papa ji taxaw waaw parce que kii seeti naa ko heure bu nekk. sa xarit la. waxuma la sa xarit xam nga xarit loolu beneen affaire la mais kii làmb mu nekk ci moom. waaw kii dafa am moment boo xam ne dama fa tolloon dafa wax ne combat yi ngay dugg génn si. waaw loolu dafa am ma koy sant moom di tëb rek di wax ne sama fondation bi bientôt ñaan naa yàlla tey man Dionewar temps yi maa ngi Dionewar. ndeysaan mais Dionewar dama dëkk bi yëpp dañoo mobilisé wu. liggéey fa benn pont bu jéggi d'ailleurs boo xamante ne pont bu rafet. pont bu doy waar mais pont bi yàlla daf ci def ndox boo xamante ne taw yu mujj yi ak ndox mi dafa am courant. maanaam pont bi ndox moo ci nekk. maanaam pont bi daanu. te pont boobu noonu dëkk bi ku fay dugg. ci pont boobu ngay wàcc si biir dëkk bi. mooy tax mag ñi nga xam ne dañoo feebar affaire yooyu noonu. te instant bii nii mu jàpp dëkk bi ñëpp loolu bi may waajal sama combat bi la. te ñaan naa yàlla suñu fondation bi ñaan naa yàlla jublu ci. ànd ci ndax dama si waxtaan ak si benn kilifa bu ñu naan Doro Gueye. dama ci waxtaan ak moom. ñu déggante ma xamal ko ne remercier ko ndax dafa jàppale si combat bi. Doro Gueye waaw Doro Gueye mooy benn affaire bu si moom si jàppale. su ñu waxee ma ne ko Doro man sama village dafa am naqar mooy seen pont bi dafa daan te ñoom ñoo cotiser waa dëkk bi ñoo cotiser seen xaalis bu baax kër bu nekk génnee junni ñu génnee ñaari junni jaani junni def li ñu mën quoi ak ñi nekk si diaspora bi ba mu mat 25 millions ñu tabax pont boobu dëkk bi ñoo volonté mooy Dionewar solidarité kon tey bu ñu demee ba ñu liggéey seen liggéey bu rafet waaye ku romb foofu rafet lu ko mais ndeysaan yàlla moom xam nga lépp cat rek dugg waaw te loolu moo gën si ñun loolu moo nekk li nga xamante ne te tey ku mel ni Doro Gueye dama ci waxtaan ak moom ma ne ko ñu jàppale leen dinañu si te nee naa leen di jàppale ma ne ko tey boo dimbale woon ciment nga dimbale leen ci fer dëkk bi dinañ mobilisé waat amaat sawaraat te mun a liggéeyaat loolu mu rafetlu ko may ñaan yàlla suba wala ginnaaw suba ñu dugg ci den mën naa leneen mu nekk loo xam parce que loolu mooy suñu njariñ dëgg la su fekkee ne yàlla dañoo may tur ñu siw ñu xam ñu te mënuñu jariñu doomu aadama yi dara suñu tur lan lay jariñ waaw suñu succès lan lay jariñ lu amul seede baaxul waaw grand nga ñaañu taxaw dégg nga li mu wax kon déjà yow la dëggal ci la nga ko doon wax ni yaa war a doon ambassadeur jeunesse bi kon le gouvernement bi retourné bàyyi la xel léegi moom li mu wax ci li nga xamante ni fii mooy fi mu féeti muy tour du monde la lan ngay wax réew mi ak lan ngay wax président ba li nga xamante ni xale bi foofu la jëm ñu jàppale ko ci. dama koy def la appel na ko état bi jàppale ci surtout Dionewar boobu li mu wax ci kaw nee naa la man gis naa mbër daan di félicité mais moom day wax jeunesse bi dama ne état bi décrypté li xale bi di wax approché ko xam li muy wax lan la man li muy wax dafa ma ñor mais dafa ñor parce que ce pays là ak xale yi ma gis te ñu war leen jàppale war leen orienté bañ leen bàyyi seytaane fëkk leen ñu leen di jëfandikoo di leen utiliser di wut daraja xam nga kii utiliser wul xale yi pour daraja ndax su daanee ñoom la koy delloo loolu laa ne état bi nañu décrypter li Siteu di wax dem jege ko xool li mu bëgg ci xale yi lan la ñu jàppale ko ci appel bii nag maa ngi koy def appel vraiment képp kuy autorité dans ce pays nga jàppale ko ci Dionewar ndax xam nga lu tax yàlla def mu juddoo fa dëgg la
doomu Dionewar yi bari na yàlla moom la may mu siiw kon nañ ko jàppale ci pont boobu ñor na ko ñi feebar mag ñi fa la ñu war a jàll dem sinon du ñu génn kon li mu wax dafa am solo man maa ngi def appel ci loolu gars yi jàppale ko ci loolu te gis nga lii ngeen di jël da ngeen ko partager partout ñu jàppale Siteu parce que xale la boo xam ne am na njariñ ci fa mu dëkk am na njariñ ci réew mi exemple la ci xale yi dëgg la parce que lamb aussi dégg naa xale bi ko laaj Papa Sow ne ko ñi lamb jariñ te lamb ñu nangam te gëstuñu lamb dëgg la bon loolu am na fi mais buñ ko ñooñu bu ñu leen ko jàppee fi xel yem la xel tàmbalee dëgg la jërë ngeen jëf voilà quel adversaire pour Siteu ah quel adversaire pour Siteu waaw loolu dama koy bàyyi ci ñi yor plan de carrière non mais Siteu préparé nga pour seeti Papa Sow ah pare nga pour seeti waaw Papa Sow papa lu dul seeti pare naa pour moom nga ni ma waaw parce que papa mooy li ma lay wax sànq rek mu wax si moom dara ndeysaan parce que dama ko rus kon ñu bàyyi ko xel ndeysaan jaajëf te waaw kooku mooy Siteu alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre maa la ëpp doole. man ak yow fii dul sax làmb ngay nekk fii di feemu. dëgg la sa bopp rek nga xool dama lay neexal ak géem neexal la si teg bësël bi. sa ŋaata gi ngay tëj wax ji ngay wax dafa bëri toujours nga def émission di jéem a xëw. arnaque bi da lay dal cap si Zambala bi la baana bi arrivé Congo cinéma de Paris. 1000 combats ma daan la 1500 fois ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm. arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.